démb Ousmane Sonko président Pastef moo woote benn conférence la ko tuddee conférence seetaanuma ko lépp nag. mais par bride li ma ci gis commencement bi. digg bi à fin bi gisuma ci keneen koo xam ne kii intervenir nga wala kenn ku ñëw poser question laaj ko nangam ñeneen laaj ko nangam ñeneen joxe seen avis ñu tontu. ngoonte jàpp naa ne au finish conférence amu fa woon. fekk du conférence de presse du conférence publique du conférence interne parti. ñi ñu ko tuddee ñoom conférence politique. waaw mais conférence bu nekk daal dama jàpp ne conférence politique mën nañ ko tuddee noonu. am nañ ci sañ-sañ am seen doom tuddee ko ni leen neex. ko kenn du ko xuloo. mais comme ñun nag ñenn ñu jàngat ñun mënuñu jàngatee lu dul suñu gis-gis. suñu gis-gis du woon loolu. mais li am important mooy jël na fa kàddu. nekk premier ministre dem tenir meeting bu mel noonu et ke yoon terewu ko war na mën a nekk sax bu fekkee ne pour ñëw pour informer nit ñi la. ci gouvernement bi nga jël ñu dénk la ko nga war ko doxal. jar na nga informer sa parti politique. parce que parti politique bi ci lay jëkk a appuyer bu génnee ci mbedd mi li ci des ci biir ay député am ak citoyens yi donc am na ci sañ-sañ mais la mu ca génne jëmale ko ci presse bi. bu fekkee ne jàngat nga ko dëgg-dëgg nga dellu gannaaw ci ñaari semaines yi passé li ko waral wala boog li nga xam ne bokk na ci li ko waral mooy problème mu amnistie fiscale bi te waxtaanee nañ ko fii ma ne d'abord est-ce que président de la République amoon na sañ-sañu def ko def naa benn émission aussi barke dem laaj nañ la wax nañ ko. ma ne leen yéen ñi toogoon ak moom mu leen ko wax ngeen di ko gëm am ngeen problème. parce que bu fekkee ne yéen da ngeen nekk ci métier di am série di ci liggéey. ba pare nekk au fait de l'information di ko uti di ko joxe. te yow xamuloo ne président de la République ak premier ministre amuñu dara yoon ci impôt bu seen cëru assemblée bi ne bu la nee dinaa la ko baal te yow xamuloo ne daf lay nax am nga problème. ngoonte bépp journaliste bu ko déggoon te amul base wu di ko war a def ñu ne mais dafa yeexoon 18 mars la. te 2 avril la Macky Sall dem mais indi nañ fi loi ñetti fan mu pare loi d'amnistie bi amul ñeenti fan pour ñu àggali ko. loi bi réviser la constitution amul 4 jours ñu àggali ko. donc lépp mooy est-ce que mënoon na ko def mënoon na ko def pourquoi defu ko beneen problème la. d'accord mais daal loolu moo indi coow li donc problème mu impôt. boo xam ne bii mu ngi ci loxo ñi nga xam ne ñoo yor société de presse bi. mais impôt bi nekk ci loxo société de presse yi ak bépp entreprise dafa am ñaari impôt. wala boog ñett. foog ñu xam ko am na impôt boo xam ne entreprise moo ko war a fay moom boo ko fayee xam na boo ko fayul xam na mais am na impôt boo xam ne bi dafa jóge ci travailleurs yi moom mu war ko téye ci weeru dee yi dem déposer ko versement à la source le 15 ndax boobu la bu dee boobu mu wonte bon chef d'entreprise bi téye na xaalis boo xam ne moomu ko. waaw loolu la mu wax ne ne loolu détournement de deniers publics la. waaw am na ay procès yu ko analyser noonu. mais c'est que loolu dañ ci continuer wul. mais boo amee entreprise boo amee ay difficultés. muy liggéeyu recouvrement maanaam yow lay fayekul xaalis. ku la yónni nga fayal ko ay xaalis am na ay sociétés loolu mooy seen liggéey da nga leen di fay. donc foofu aussi entreprise bi dafay jouer rôle receveur rôle agent du trésor donc loolu mu ngi bëgg a yàgg ci réew mi il faut que ñu régler ko. collecte bi ngay wax. collecte bi waaw. parce que xaalis lay collecté. mais moom di ko yóbbu. bu koy jël di ko yóbbu wala mu koy bind sa am risque. donc agent trésor lay doon bu ñu fayul. boo ko xoolee ba xool ko. donc léegi loolu bu fekkee ne loolu nag le comment il s'appelle entreprise bi téye président mënu ko baale. amul sañ-sañ ci baale ko. bu demoon sax ba indi loi bi di ko baale loi bi jaar assemblée nationale. ñu insérer ko dans la loi de finances rectificative def ko ci annexe yi. wax ne lii ak lii ba nañ ko abandonné bu boobaa. dañuy abandonné moom impôt bi nga xam ne moom la war a fay état bi. le travail. waaw non état bi war a état bi. impôt bi nga xam ne moom la entreprise bi. moom la CNM war a fay état bi. mais impôt bi ñuy retirer seen salaire yéen. amul droit baale ko. mooy seen contribution yéen personnelle. ci
fonctionnement état bi muy ñaar. ñetteel bi mooy yeneen cotisation oui cotisation bi nga xam ne da nga koy cotiser ci organisme social yi. di ko cotiser pour la retraite. bu ko joxewul foofu yow boo demee retraite doo ko am. doo ko am. moo tax bon problème boobu moo ko indi. maintenant problème boobu est-ce que jaroon na. muy wax li mu wax yëpp presse bi loolu mooy problème fondamental bi je pense que premier ministre Ousmane Sonko wala boog président Pastef. En tout cas dinaa ko waxaat je pense que c'est la 4e émission ma koy wax bu ma doon ñoom bu ma doon moom. damay ànd ak dal. match football ak match rugby sax dafa am période d'observation période boo xam ne bi da ngay def ndànk xool ba gis. li nga war a gis yëpp déglu li nga war a dégg dajale li nga war a dajale. préparer sa équipe xam yoon bi nga jëm. mais bu ñu jàppee tey ne. fi ñu toll nii amaguñu yoon bu ñu dessiné ñun xamul ñu ngi ci garage bi di leen xaar ci garage pompier bi wala ñu leen di xaar ñoom moom la ñuy xaar pour mu ñëw ñu dem ñëw boobu ñu dem ci la ñuy ñëw wax ñu moom ne fii laa jëm ci juróomi at yi lii laay def mooy déclaration politique générale defagoo ko. tant que defagoo ko amuloo dara lu wóor loo téye xam ne lii mooy yoonam foofu la jëm d'ailleurs maa ngi saluer pertinence su benn ci bindkat yi. Thierno Bocoum fàttali na ko tey te waxtaanee nañ ko fi xam nga bi ñuy discuter naan ëllëg le 15 la yem ma ne leen non dañuy wax avant le 15. avant le 15 nag ci kilifa gu wax ak le 15 du benn. li mu projeté ne dafay def benn programme de la vision jusqu'en 2050 c'est encore une bonne chose. oui c'est encore une bonne chose. mais les moyens pour y arriver 2035 yaa ngi ne anamu PSE suuluñu ko. si d'une belle mort est-ce que àgg na 2035. non lu tax àggul 2035 pourquoi toutes ces choses là moom waroon na ko mën a jàpp léegi mu ngi fixé encore pour 25 ans 25 ans conditions yi d'abord mu nekk fi. conditions yi ñoom ñu nekk fi 10 ans. 10 ans oui. après encore 5 ans après encore 5 ans après en mooy ñoom normalement dinañ fi am ñaari président de la république mën nañ fi am ñaari président de la république bokkul. ak beneen président bu entamé 5 ans. kii baal ma boo mënoon a kii silencieux indi ma. donc loolu mooy li nga xam ne normalul te moo tax coow li yëpp am ci presse bi donc jarul tëkku journaliste yi parce que moom mënul commencer tey rek commencer gul sax bëgg indi xeex moom li mu war a def fi mu nekk nii bu tekkoon ba xam ni mu war a def. mooy képp koo xam ne da nga bokk ci réew mi même ñi ko faralul. dinañ ko déglu pour xool ko pour mu liggéey. te liggéey boobu li koy dugal ci bopp nit ñi di leen ko won di leen ko joxoñ di wax ne commencé nañ ko fii lañ jëm. passé wul journaliste yi. alors mais est-ce que loolu moom bu ñu gisee par exemple li mu wax si l'opposition il dit que opposition moom duñ gaaw opposé wu parce que saaga lañ xamante loolu dootul am mais dafay mel ne presse bi la ñuy gis ne mooy commencé sulli ay mbóot mooy commencé xaw ay day mel ne ñoom presse bi lañ teg comme benn interface ak opposition bi. man gëmuma loolu. dama gëm ne Ousmane bi muy wax. oui dafa tiim seetu boppam la gis. parce que gisagu fi opposition c'est vrai xëy na kenn taxawagul moo tax mu gis boppam dafa defee ne opposition bi mu amoon ba 2024 jeexagul mu ne opposition dañuy saaga dañuy xuloo dañuy xaste xam nga fii bu ñu la busaan bëgg saaga sax wala ñu saaga la wala ñuy xuloo dañ naan dañ lay sonkoriser verbe boobu xam nga am na fii n'est-ce pas donc moom boppam la gis. bu fekkee ne gis na boppam te ragal ko nag. moonte moom dafay jàpp ne moom jàpp na tey ne li mu nekkoon baaxul. et loolu aussi nañ ko ci déglu parce que aveu baax na ci opposition ñu xam ne moom déjà ci li ñuy wane ci ay waxam rek di ko tegaat mooy lépp lu mu waxoon. ne lii la tey pratiquement buñ ko tegee beneen yoon laaw sëñ Fallou daan wax ne nit góor moom yaa ngi koy xamee ci waxu daawam. bu ne rek jëfu renam mais Ousmane nekkul ci loolu donc nga jàpp ne. que taxawaagul daal Ousmane taxawagul. maa ngi koy xaar encore déclaration président déclaration koo xam ne kii dafa jóg taxaw pour indi ay solution ci li nga xam ne moo métti nit ñi. d'accord problème bu presse bi tey lan la woon fayu leen woon. lu tax fayu leen pourquoi fayu leen indi leen seen bilan lii mënees na ko baale lii ñoom fàlloo ko cotisé ñii nangam. d'accord dinañuy daje ñun ñëpp
seet naka lañ koy mën a trouver pour nag mettre leen dans une situation boo xam ne bii lii ce sera la dernière fois da ngeen nekk ay entreprise viable yoo xam ne da ngeen di liggéey di fayeku état bi di leen dimbali ngeen mën a fay seen employé te verser impôt. D'accord. mais impôt ñun dootuñu nangu kenn di ko baale parce que amuma sax ñu baale ko. d'accord dernière bi mooy wàllu justice bi.